ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante yu muy jëflante xeetu jëflante wu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yépp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekke am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñu méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggale nit ki ba mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mel na mu gënee ñu couleur ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci des mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu mën a ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug yàlla moo tax boo seetee nag ci qadaa ay xaaji da nga gis ne sëñ bi def na tamhid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ngi ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey gi ngeen noonu ñu wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu la ñëw ki boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéey ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara mu leer ne moom moo def tatbiqu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yu mu jàngalee moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngaleen bii ci ay waxam yii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko ca te keneen jiituwu ko ca itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram yépp ndax lépp loo bëgg ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënula ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolale ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa si dootu dal mukk boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première la sama war a ne ku demee ni moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab ci bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara dootu yëg coono dootu yëg ngëmment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñi ca jaar ngeen dégg ñu ne si Ahmadul Badawi radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weeri weer
ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ko ñaan mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi ci njaal beenam la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne taret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def am na soxna su ma mas a nettali soxna su la nee na booba dañ daan wax booba ma nit bi ma koy nettali xale la mu ne dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi nee na buñ ko masaan téen dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore ne dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo mu jëm si ci nun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bi mu ne tëccët ci nun ñu ne dof baa ngoog tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax ma ne dof bi du dóore ñu ne waa dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki li ma misaalee woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yépp day xam lu nekk lam ca bëgg bu ko bëggee nan lay def mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def bu ne butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu ne yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jàng gi muy jàng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyi ak yooyu boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay tur yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi mën leen a tàggat ñu topp ko mën na faj aajo yi mën a def lu nekk te gisul yàlla déggul yàlla